bis la boo xam ne bii lu métti métti danañ taxaw jéem cee wax donte mënunoo wax ndax bis bi moo dal ci sunu kaw. ñoo ngi leen di nuyu di fay seen nuyoo di xam le ne li nu bëgg a wax lépp nag sax du temps bi duñ ko mat waaw waaye danañ wax licence bi nga xam ne moo nekk ci problème bi nga xam ne ñun moom lañ am ñun waa bois ñun waa bant bari na nag mais lu ndaw lañ ci mën a wax. première ba gannaaw bu yàlla wéyee li nga xam ne moo déclenché bis bi moom ba tax bis bi ñu war ko valoriser mu nekk historique génn ci maanaam ñu fexe ko valoriser boole ko ci histoire artisan mooy hausse de prix de bois maanaam bant bu yokk bi moo déclenché affaire bi ba tax ñu di ko topp ba am ci lii tey waaye nag bis bi artisan moo gépp ñoo ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk tey du tudd ñu menuisier tudd ñu neen artisan lañ tudd li ni ci wax nag jafe-jafe yi bari na lool buñ koy waxee dañ cee yaakaar ku nu ko fajal ndax wolof dane booy yuuxu booy woote wallu da ngay jubale sa gémmiñ fa nga ko yaakaare ba tax tey suñu gémmiñ ñu ngi ko jëmale ci état la ñuy waxal tey état nag bu ñu waxee ñu ne ñun ñëpp ñooy état waaye bu ñu wax état kon boog ñu wax gouvernement bi li nu bëgg doléance yi nga xam ne moom la ñuy jàllale problème yi bari na ci secteur surtout bois am nañ problème mu formation am nañ problème mu foncier am nañ problème mu finance muy ñetti F waaw gannaaw bu loolu wéyee am nañu problème mu accéder ci marché d'état maanaam marché public yi nga xam ne tey buñ ci duggoon tey yàlla dogal ñun ñi xaw a tane bañ yaakaar ne ñoo ci yàlla baaxee nu bañ yaakaar ne ñun ñoo ne ci kanam bu fekkoon ne ñun mën nañoo décrocher ci marché yooyu jombul kon secteur bi dana ubbeeku tuuti ba ñu ndaw ñi duñu mën a ñun duñ am jotu xëccoog ñoom lu ndaw li ñuy xëccoog ñoom actuellement puisque état joxunu ndax état lu mu soxla da koy jële bitim réew waaw état lu mu soxla ma ngi koy wuti bitim réew te état sunu état la te ñun fa nu nekk ñun ñoo fa teg sunu bopp ñoom nag fa ñu nekk ñun ñoo leen fa teg kon nag war nañoo am fayda yi bant la ñuy wax lan moo téye bant ba mu cher bëgg nañ koo xam bëgg nañ mu wàññeeku waaye bëgg nañ itam mobilier yi nga xam ne mooy mobilier national ñu di ci jot muy liggéey boo xam ne bi fii lañ koy jote di ko fi liggéey muy dellu ci réew mi suñu doom yi di ci liggéey revenir bi di ñëwaat ci ñun waaw bëgg na noo wax mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen ziar di féliciter bu baax initiative bi nga xamee ni COPAS organisé na ko woo ci artisan yëpp tey fii yaakaar naa ne ku xool jataay bi di nga gis ni artisan yi ñëpp ñëw nañu wala bokk ñu bëri ñëw nañu représentant yëpp ñu ngi fii lu waral ñëw bi jàpp naa ni lu metti lu dal suñu kaw la ñun artisan yi dañu nekk ci réew moo xamee ni mën naa ni réew mi am na lépp te jàpp naa ni pour réew pour mu développer wu pour mu dox il faut ñu dooleel artisanat mais wax dëgg fa yàlla jafe na ci réew mi nga xam mooy Sénégal artisan yi fi nekk ñëpp ngi jooy bijoutier yi ñu ngi jooy menuisier yi ñu ngi jooy je pense que fii ñu fi nekk ñëpp ñu ngi jooy ñuy woon ak état bi pour que mu gëstu artisan yi parce que yaakaar naa ne bu ñu bëggee développement buñ ko jaaree ci artisanat li ñu bëgg ci réew mi dinañ ko am te taux de chômage bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax jàpp nañu ñun rek ñoo ko fi mën a jëlee jàngoro bi nag du jeex mënuñu fee taxaw di ko lim parce que benn problème bi bijouterie am yaakaar naa ni yeneen corps de métier yépp moom la am dëgg la kon jàpp nañ ni bu ñu fi jógee dinañ tënk
li nga xam ne mooy suñu jafe-jafe yépp fexe autorité bi jot ci daal ñuy jàppale ci suñu ay jafe-jafe ba nga xamee li ñu bëgg lépp bu soobee yàlla dinañ ko am. donc kon ñu bañ a guddal parce que ñi fi war a jël kàddu dafa bari li ci des xam naa ni ay yeneen jotaay lay doon. incha allah président jërëjëf président. ñoo ngi nuyu artisan yi fi nekk yépp kenn ku nekk ci turam ak santam di wax ne tey président yaramam war naa daw ndax fii ay wàcc raxasu ñoo fi nekk ay nit ñu gëm seen bopp nit ñu bëgg Sénégal lii ku ko xool xam ne ñun ñoo yor développement wu réew mi man duma adressé wu ak kenn le président de la république lay adressé wu lu tax may adressé wu ak moom mooy parce que je suis artisan ba pare di adjoint maire di élu aussi ñu koy wax ne ko ñun artisan yi sonn nañu ñun artisan yi tàyyi nañu ñun artisan yi damm nañu te réew mi fii lépp loo xamante ni moo fi baax ñun la kër guñ fi tabax ñun la oto bu fi baax ñun la lépp lu fi baax ñun la jigéen bu fi takk takkaay bu rafet ñun la kon may wax ne président na respecté ay promesse am ci menuisier yi na respecté ay promesse am ci bijoutier yi na respecté ay promesse am ci coiffeuse yi na respecté ay promesse am ci tailleur yi na respecté ay promesse am ci artisan yi mais nag suñuy 150 000 président suñuy 30 milliards président suñu banque de l'artisanat président de la république ñun moom la ñuy waxal parce que suñu politique gu réew moom lañ ko jox yërmande nañu yërëm lii daw na yaram tey ji benn artisan liggéeyul artisan yi bu ñuy liggéey ci la ñuy daw dépense kon tey ji ñëpp won nañ dépense ginnaaw ñëw taxaw fii kon lii ñor nañu ñuy wax nag le chef de l'État balaa bu ñu jógee ci lii nañu woo mu régler suñuy problème parce que bit bi loolu la ñun nag duñu xuloo duñu xeex sànni wuñu tojuñu dañuy liggéey pour l'artisanat waaye nag fi nga xamante ni fi lay tëjee damay rejoindre le président Ibrahima Niang ndaxte ñoo bokk benn métier ak Mamadou Kassé président des associations des bijoutiers tëgg table parce que ñun ñëpp benn lañu ñuy wax ne président daf ñoo digoon or depuis 2013 dafa war a leer ñi ngi ci 2021 xanaa ku fi juróon doom dugg na école te loolu noonu moo am ci secteur yépp lépp luñ ñu dig rek defuñu ko dafa ruslu sax tey jii ñu ne ñëpp jot nañ seeni 150 000 ñun mënuñoo jot suñuy 150 000 loolu rafetul kon nag ñuy wax ne président de la république artisans yi ñooy fal léegi nag dafa am lu ma bëgg ñu leeral ko budget Sénégal toll na ci presque 4 milliards et 4000 milliards et quelques bu ñu bëggee développer Sénégal xanaa lu mu bon ñu jël 1000 milliards yi dugal ko ci artisanat président ana ministre de l'industrie war a ñëw industrie l'artisanat léegi nag ñun ñooy fal réew mi ñun ñoo fiy fal nañu am sunu fulla am sunu fayda artisan nag dama koy wax du opposé parce que état moom moo yor sunu politique de développement waaye nag bu àndeek moom di liggéey te deful li bu war a def nii la ñuy def dañuy taxaw wax ko ne ko defoo li nga war a def
ci njekk ak teraanga kon nag ñu ngi woo le président mu ñëw régler suñuy problème jërë ngeen jëf wa salaam. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum association des artisans de Guédiawaye asalaamaaleykum association des artisans de Wakhinane Nimzatt ñu ngi leen di nuyu leen jaar di leen sant ci mobilisation bi ñun suñu problème ñun artisan wu Guédiawaye artisan Sénégal mooy mécanicien yi fu ñu nekk amuñu fa jàmm fu ñu nekk di liggéey ñun ñu fay jëlee mënatuñu am espace de travail fépp fu ñu nekk di liggéey fekk nañu fa jëlee ñu fa teg fa ay def ay kër vraiment ëllëg ñun suñu ëllëgi doom suñu ëllëgi sët dañuy am problème kon donc artisans yi nañu fekk mobilisé wu nekk benn président xam ni ñun dañoo am njaboot ñi taxaw ñëpp taal seen loxo ñun ñoo ànd ak ñoom kon dañoo war a taxaw xeex li ñuy xeex mooy Sénégal artisans yi ci lañ bokk mënuñu ñu bàyyi ñuy taxawaale ci mbedd yi fu ñu teg suñu place ñu jëluñu fa dàquñu garage c'est de garage boo gis am na juróom-benn apprenti wala 10 apprenti te état fekk ñu ci kon donc espace de travail lañ bëgg état bi jox ñu ko bande flawo yi nekk Guédiawaye espace de travail defoon nañu point de presse ministre bi waxoon ne am ngeen fa espace 6 hectares boobu ba léegi waxuñu dara ci te déclassé nañ ba pare kon président nañu jox li ñu moom nañu jox li ñu moom dañoo bokk ci Sénégal duñu ay burkinabé ay sénégalais lañu kon donc nañu sedd suñu cër ñun daal lañ leen xamal ne ñu artisan yëpp lañ nekk benn bopp mobilisé wu jërëjëf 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 jërëjëf. comme yéen mbooloo ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen masawu coono ci xat-xat yi ñu nekk ndax ñu ouvrier les petits et moyennes entreprises sonn nañ trop xale bu ñu daax école ñun ñoo koy yor ñoo koy jàngal béykat koo ci gis yor na plus de 15 20 empruntés di leen dundal di def ci ñoom li war état nag dafa jóg mu jàppale ñu ndax bant mënul doon jar 480 ñu yóbbu ko 650 000 contreplaqué di jar 5000 ñu yóbbu ko 7500 loolu metti na bu fekkee nga defar devis ba pare genn wàllu menuisier yu bëri ñu ngi ci kaso bi loolu moo leen dugal kaso dañuy defar devis ba pare bant yi yokku te doo mën a dem ci client bi na ko bant bi yokku na état bi nañu dimbali nañu couvrir ndax ñun les petites et moyennes entreprises budget Sénégal bépp ci ñun lay jógee ci ñun ñii lay jógee waaw ñi ngi fay suñu ay droit comme il faut ñi ngi def lépp lu ñu mën tapissier yi col blanc col force éponge mais lépp a seer tisi devis da ngay defar yokku bi daal amul amul tayuwaay da ngay defar tey suba nga dem ñu yokk ko lii metti na léegi li ñuy réclamer mooy état bi nañu jàppale te di suivre commerçant yi du kenn lu dul naar yi ndax ñoom lu ñu jaayee loolu mooy dalaat ci suñu kaw ñoom duñu am pertement ñun nag doy na waar metti na trop financement yi soxla nañ ko ñun jëluñu gaal ñi ngi jàngal ay xale ñi ngi jàppale ku nekk incha allahu rabbi duñ ci jóge ndax ay borom jom lañu waaye état bi nañu jàppale lillahi wa rasulihi jërëjëf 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 ministre. assistance bi nga xam ne ñoo nekk suñu gannaaw di nuyu président COPAS ak son coordonnateur monsieur Baye Alé Sow di leen sant bu baax di rafetlu bés bi di def rappel rek di wax ni le Sénégal est là li ñuy wax Sénégal lépp du Sénégal lii mooy Sénégal les artisans ñoom lay les Sénégalais du fecckat yeeg waykat yi le Sénégal est là du xam loolu kon bu ko defee ñun en tant que mécanicien président de la République ñu def ay rappel rek xam ne say doom lañ say ndaw lañ ñun ñooy jumtukaay bi gën ci réew ñun les artisans de l'automobile ñooy jumtukaay bi gën ci wér bu gën a leer ci réew mi ñu bëgg rek nga xam ne lii sa njaboot la nga bañ leen seetaan ndax foofu nga nekk tey ak say ñooñ ñoom ñoo la fa teg bu leen fàtte tey bu leen fàtte suba bu leen fàtte gannaaw suba den dox ci seen soxla tey di ci dox guddi di ci dox bëccëg surtout mécaniciens yi sonn nañ ci déguerpissement yi sonn nañ ci déguerpissement yi dëgg la dëgg la dëgg la déguerpissement yi sonn nañu